dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku wootee ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon troisième combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ca arène nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 ak lu lamb di leen denke ba ca kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم بالعلم علم الإنسان ما لم يحلم والصلاة والسلام على سيد الوجود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokki Sénégal mbokki diaspora mbokki àdduna kenn ku ne fi nga nekk maanaam asalaamaaleykum wa rahmatullah soo gisee sama vidéo bii vidéo leeral la vidéo bi dama amoon benn télé bu ma nekkoon ma waxoon si wax bi ma wax muy combat Balla Gaye ak Siteu ma ne leen insha allahu rabbi Moustapha Senghor Siteu si boppam dana am ndam si kaw Omar Sakho su ko Omar Sakho daanee ma dagg sama kurus gu may ñaanee si làmb bàyyi làmb sama wax bëgg ma ko dagg maa wax lii kurus làmb gaa nekk nii kurus yii nag laay jaamoo yàlla yoo xam ne dama ko donn sama waajur man li ma yor alal doon dama ko donn ma dégg benn sëriñ génn taxaw di wax naan duma yàlla tawakkaltu ala llahi wa kafa billahi wakila sëriñ bi maa ngi xamal ne ko wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi hanifan musliman wa ma ana min al mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah rabbil alamin la sharika lahu wa bizalika umiru ana awwal min al muslimin sëñ bi man sama lépp yàlla la man yaakaari jàmm ñi lañ ma tuddee muy Cheikh Ahmadou Bamba ba ma waree jàng naa xanaa ba ma doon waxtaan di wax su combat Balla Gaye Tapha Tine foo nekkoon nag Balla Gaye day daan Tapha Tine foo nekkoon ba ma doon wax Gris Bordeaux day daan Gris Bordeaux Zarko da koy daan 9 combats yëpp jour takkusaan googu foo nekkoon ba ma doon wax combat Ama Baldé foo nekkoon ba ma doon taxaw Lac de Guiers ne Lac de Guiers day daan insha allahu rabbi foo nekkoon ba ma doon wax combat presse bi sëriñ sëpp taxaw ne presse dañ koy daan ma ne presse day am ndam insha allahu rabbi suñ ko daanee ma dagg sama kurus foo nekkoon sama kurus la maa ko jënd kurus lamb laa yor kurus gu may ñaanee yàlla subhanahu wa taala du ko mos a dagg ndax man bitik laa waa sëriñ si taxaw nekk di ñaanal Balla Gaye tey taxaw naan suñu Balla Gaye day daan Siteu ba lekk ko lu tax xoog kooku si ñooñu taxaw naan Balla Gaye noo bëgg ma daanee ko Balla Gaye day daan sëriñ sëpp ñu ger leen àdduna teg seen bët ñëpp ñu ger leen ngir alal ñuy wax lu la neex déggoo foo nekk ba pare yow kontaan nga sa bopp yow si kaw yow yaa ne taxaw ne xam nga kuy daan xam nga Balla Gaye Siteu kuy daan yow yaa yàlla yow bu ma jaxasee askan wi ñun ay ndaw lan mag su amee respect moo ko may boppam du ma la wax lenn lu ñaaw waxte lamb jaru ko bu bëgg buzz sama wax di ma wax muy viral moo leen metti sëriñ ñi su ñuy ñaanal Siteu man maa fi ma sa taxaw wax déggoo kenn ku si wax te yéen chaque jour nga dégg sëriñ su ñaanal Balla Gaye di wax lu la neex déggoo kenn ko wax leen lenn bàyyi leen parparloo yéen a parparloo si lépp si sëriñ si média yi si lépp waate nag tawakkaltu ala Allah wa kafa billahi wakila fii laa wàccee kàddu gi nag dégg naa nga wax yi amul taalibe ndax am ngay njaboot man dégg naan ay day wax lu ñaaw lu ne naan ay day fen ak bu wax déedéet man du la tontu ndax man ay kilifa laa li sa bëgg ma ko woon waa daa xam ne mënut a ñàkk wax ji arrêté ko adulu dafa baax yàlla subhanahu wa taala ne ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsihi wa ja'altu muharraman fala tuzalimu kon baaxut azulmu zulumaatu yawm al-qiyam waxuma say mbir bu dugg samay mbir man lépp su nekk si mbiru diine jàng naa ko su nekkee kitaabu tawhid su nekkee mu xara ilmu tawhid su nekkee burxul maram su nekkee al aqida al wasli bu ibn Taymi
lu bon bon as néew jàng naa am ibtidaay am ixtidaari am sanawiya xam nga lu ma wax nii kon ndonga daara laax kon mënoo baa ma jaxaseeg yàlla subhanahu wa taala wala nga ma jaxaseeg askan wi lii rek laay leeral léeg-léeg askan bi waxuma lenn ne tey bal damay ñaan am naa droit ñaan am naa mbër daaneel sama mbër te tey laa ko gën a wax insha allahu rabbi Siteu dana am ndam si kaw Balla Gaye heure bu ñu daanee Siteu man ma bàyyi làmb loolu laa wax waxuma leneen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu auzu billahi samiil aliim min sharri shaytaani rajiim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi allazi allama bil allami allama al insana ma lam yahlam wa salaatu wa salaamu ala sayyidi wujudi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokki Sénégal mbokki diaspora mbokki àdduna kenn ku ne fi nga nekk maanaam asalaamualeykum wa rahmatullah soo gisee sama vidéo bii vidéo leeral la vidéo bi damaa amoon benn télé bu ma nekkoon ma waxoon si wax gi ma wax muy combat Balla Gaye ak Siteu man la leen insha allahu rabbi Moustapha Senghor Siteu si boppam dana am ndam si kaw Omar Sakho su ko Omar Sakho daanee ma dagg sama kurus gu may ñaanee si làmb bàyyi làmb sama wax bëgg ma ko dagg maa wax lii kurus làmb gaa nekk nii kurus yii nag laay jaamoo yàlla yoo xam ne ma ko donn sama waajur man li ma yor alal donn dama ko donn ma dégg benn sëriñ génn taxaw di wax naan du ma yàlla tawakkaltu ala llahi wa kafa billahi wakila sëriñ bi maa ngi xamal ne ko wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi hanifan musliman wa ma ana min al mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah rabbil alamin la sharika lahu wa bizalika umiru ana awwal min al muslimin sëñ bi man sama lépp yàlla la man yaakaari jaam ñi leen ma tuddee muy Cheikh Ahmadul Bamba ba ma waree jàng naa xanaa ba ma doon waxtaan di wax su combat Balla Gaye Tapha Tine foo nekkoon nag Balla Gaye day daan Tapha Tine foo nekkoon ba ma doon wax Gris Bordeaux day daan Gris Bordeaux Zarko da koy daan 9 combats yëpp jouru takkusaan googu foo nekkoon ba ma doon wax combat Ama Baldé foo nekkoon ba ma doon taxaw Lac de Guiers na Lac de Guiers day daan insha allahu rabbi foo nekkoon ba ma doon wax combat presse bi sëriñ sëpp taxaw ne presse dañ koy daan ma ne presse day am ndam insha allahu rabbi suñ ko daanee ma dagg sama kurus foo nekkoon sama kurus la maa ko jënd kurus lamb laa yor kurus gu may ñaane yàlla subhanahu wa taala du ko mos a dagg ndax man jutit laa waa sëriñ si taxaw nekk di ñaanal Balla Gaye tey taxaw naan suñ Balla Gaye day daan Siteu ba lekk ko lu tax waxoo kooku si ñooñu ñuy taxaw naan Balla Gaye noo bëgg ma daanee ko Balla Gaye day daan sëriñ sëpp ñu ger leen àddina teg seen bët ñëpp ñu ger leen ngir alal ñuy wax lu la neex déggoo foo nekk ba pare yow kontaan nga sa bopp yow si kaw yow yaa ne taxaw ne xam nga kuy daan xam nga Balla Gaye Siteu kuy daan yow yaa yàlla yow bu ma jaxaseeg askan wi ñun ay ndaw lan mag su amee respect moo ko may boppam du ma la wax lenn lu ñaaw wante làmb jaru ko bul bëgg buzz sama wax di ma wax muy viral moo leen metti sëriñ ñu suñuy ñaanal Siteu man maa fi ma sa taxaw wax déggoo kenn ku si wax te yéen chaque jour nga dégg sëriñ suñu ñaanal Balla Gaye di wax lu leen neex déggoo kenn ko wax leen lenn bàyyi leen parparloo yéen a parparloo si lépp si sëriñ si média yi si lépp waxte nag tawakkaltu ala Allah wa kafa billahi wakila fii laa wàccee kàddu gi nag dégg naa nga wax yi amul taalibe ndax am ngay njaboot man dégg naan ay day wax lu ñaaw lu ne naan ay day fen ak bu wax déedéet man du la tontu ndax man ay kilifa laa lii sa bëgguma ko woon waaye daa xam ne mënut a ñàkk wax ji arrêté ko addulu dafa baax yàlla subhanahu wa taala nee na yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsihi wa jaaltu muharraman fala tuzalimu tooñ baaxut ak zulmu zulumaatu yawmal qiyaama waxuma say mbir bu dugg samay mbir man lépp su nekk si mbiru diine jàng naa ko su nekkee kitaabu tawhid su nekkee muxarrar ilmu tawhid su nekkee burhul maram su nekkee al aqida al wasli bu ibn taymi lu bon as néew jàng naa am ibtidaay am ixtidaari am sanawiya xam nga lu ma la wax nii kon ndonga daara laax kon mënoo baa ma jaxaseeg yàlla subhanahu wa taala wala nga ma jaxaseeg askan wi lii rek laay leeral léeg la askan bi waxuma lenn ne tey bal damay ñaan am naa droit ñaan am naa mbër daanal sama mbër te tey laa ko gën a wax insha allahu rabbi Siteu dana am ndam si kaw Balla Gaye heure bu ñu daanee Siteu man ma bàyyi làmb loolu laa wax waxuma leneen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon 3e combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ci arène nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 ak lu lamb di leen bette ba ca kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm